nga xamni buñu jaxlé rek ni ik te ku reccul ndogal war nga bayyi xel ci borom ndogal tubab ye waxon ni recc nañu ndogal ba tampet ba ñëwé liggéey yu ñaari téméré at tampet ba yaq ko ci ñaari fan xamnañ ne 31 décembre jéxalul ndogalu yalla parce que fontu nak baxul am sa radio am sa télévision am sa téléphone am sa cour bokul ak yef yi bokul teet ndax warna wala warul ndax l'islam bokku na ci méthodam ludul priorité warul loko doxal te priorité bi ëpp priorité yi moy sa xarito ak yalla bu lako dara jaral bu lako dara jaral te lu ma nek la mom mokoy def jaare len nako ci yonenti bi waxna len ni dafa sopp bopam wax laysa ka mithlihi shay gis nga yalla waxul ni laysa ka mithlihi shay waxul ni ken yamul ak man daf ni mom dal ken yamul ak mom ta mom rek fi nek waxin wiri junjuni nam namam ajuna ci ëlëk ñu taxaw waxal ko lol nam namam ajuna ci ëlëk mu binde ñu taxaw waxal ko ni deug deug ken du mom ne buni won laysa ka misli waye laysa ka misli la wax melni dafa xaj bopam ta xajul bopam waaw waye mi ngi woné ni amna lu nam namam aju dina ñew yi nak kañ scientifique yi ñi cheikh ante don liggéey ndol ak sen résultat yi def ci bare luma amé amna ci yu ñu ni sax bi mu gaño dafa reer wante ñom tubab yi ci sen bop ak ni ñuy liggéey ci science dinañ ci dem su fekke bayyi wuñu yalla mu ñew bokku ci ci dinañu ci dem ba jëppi seen bop wa'lamu anna allaha yahulu bayna al-mar'i wa qalbi yalla ne bo xeye la la daan neex neexatu la ci sa jabar la da daan neex ci sa xarit neexatu la la da daan neex ci sa bop neexatu la tiafka ataye neexatu la tiafka kafe neexatu la bexu tatu garab neexatu la neena amna gan gudul gan gu yeklu amna gan gudul gan gu yeklu waaw di nga dem ba jeppi ñepp te ken defu la dara mom la ben hakim min hukama il gharb wax ni bayyi len nu fataliku mag ñi fi jitu ndax fataliku ba rek delo sunu bunu jubok sunu bop
ndax ku djubowul ak sa bop lu ne naqadina la ku djubowul ak sa bop lu ne naqadina la te yar yeb fofu la nek nga fexé ba lepp lu yalla bindé mesure nga am sagesse bayiko ak mesure ba bo indé des mesures mo alak la bari na koy waxu ci mbéd ni dañ ko togn te mo togn bopom waaw dafa taxawul set lu rek wante mo togn bopom amul wérante وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ gis nga sitit gi ñoo lamb pour xam nit ki deena wala deet yalla neena jégeewul nit ki ndax ma gëna jégee nit ki ci sitit booba té ki dé fokk ñu lambal koko ba xam dal na wala dalul fajj fajj yépp fofu la nek fajj fajj yépp fofu la nek suñu démé nak ba xañ ko ciirëm façon bañ ko ko xagné diko naxé jaamuko ta naxé wuñ ko jikko dina la bayyi ba boko dé jaamu do ko fataliku ci bir jaamu gi o ga défé léru jaamu ga du ñew te bu ñewul do am katta da bo amul katan do resister borom katan yi nañ la sacrifier lolu moy li ci nek bo motax buñuy insister ci walu ni ciofé la ko taxa bind len rek ko meuna galankor muy banex xam nga ciofel dafa sorek banex ndax ciofel du dog te banex dafa dog ciofel ciofel du dog wante banex dana dog sa ben mbok talibi def ma ni mandal te ci lima xam fi ci senegal kuko fi tane ci alluwa nek fi mo xam iliman nga wala serigne nga wala lenen nga xam nga serigne ak labbe yeb yalla wax na ci alquran ni du farata nek serigne du farata nek labbe du farata ne nek nit rek moy farata buni ma mandal yonenti bi dafa diglé ñaar ñu ni yewu la ta nangu wu mako dafa wax ni boy dem cabinet bul def tatine
té man bu may dem cabinet buma deful tatinen du neex té jang na lu nek yonent bi wax na ni boy teudek sa soxna bul def tatinen té man buma teudek sama soxna buma deful tatinen du neex ma di la ñaan nga waxal mako nuko dama jéggal yoyu ñaar maniko waxal koko sa bop koku il faut que nga nek ci niveau bo xamni ci walu yar kenn rek ci meuna tollu mu yonenti parce que dog banex pour dundal tiofel yonent bi rek ko man dog banex pour dundal tiofel yonent bi rek ko man ñi ci dess ñepp jaral na len dog tiofel dundal banex te banex ñetti minute rek la jarul dundu te sunu borom kuku gëna xam iblis amul ndax moko bind xamna fa mo jaar nit xamna fa mo jaar nit ba mu upp waxna ko ko itam la atiyannahu min bayni aydihim ومن خلفهم وعن ايمانهم لو متى باي خل ولا تجد اكثرهم شاكرين دفا خلوق يالا نيكو كي تخغا داق ما ستم اي باندي لا نيوكو مان تا دانا لاكو وون ki tax nga dakama te moy xetu nit dana la won ni setam ye ay bandi lañu ko man dana len def lo ba def lo len lo xamni ruslu na do ma dama di ko def yalla ni ko ay ci waye inna ibadi laysa laka alaihim sultan ñima saf man faalé wuñu la waaw da bu mu rombé ci mbedd ma yëm ci kër nitu yalla ko ñu ni ko yaangé perdre sa temps té nga jëkke ci ñi ci mbedd mi mu ni a ñoñu mokk nañu mu ni ñoñu mokk nañu mana kayit gi limu wax lu am solo ndax dafa delosi li ñu tuddé at tahkim wa taqsim hein xam nga Ali ibn Abi Talib mok Muawiyah ibn Abi Sufyan
dañuy xëccu pouvoir. Ali wax ni nangu nañu def tahkim. Ba tax ci ñi ko topone ñu ci bari bayiko ni ndax dafa wolu wol bop. Wante fekk na liñu tuddé démocratie dafa am lo xamné moy sangam mom démocratie té moy tahkim bop. Ndax Sayyiduna Ali def ni ciow li bare na nañu def len nañu dalé alquran ci bop bi ba fi mu yem ñu tuddu bax bax yi mu tuddu yeb pour nitu yalla ñu mengale ko ak sama jikko buma ca amul 99% ma baye pouvoir bi Muawiya djel ko Muawiya xamni bu nango lolo xaram la mu baye ba ñepp teud mu dem seti Ali ni ko yewi tam nak bul tengal yef yi nak da ñi fi nekkit amuñu fayda mak yow rek fi am fayda jëlal Baghdad rek ma jël Sham mu jeex ñu seddo pouvoir yi baye julit yi ñu taxawalu Ali ibn Abi Talib niko wona la ci haqiq nga bañ nga woma ci hada kom ya mo wo ci hada may ma ma laaj la ñaar kañ ngay nek Ali ci hada rek kañ ngay nek Ali kagn la abu sufyan di nek abu talib jaada rek muni yacc di ko xol muni ko wa shattana ma bayna at-tahkim wa at-taqsim parce que ki yengu te pouvoir rek ko tax di yengu ray rek gën ci mom way ki yengu te fekk sowe julit yi rek ko tax di yengu koko nek ci deug
bamudde ñattok ci kanamu Ali niko li nax Muawiya modi dafa yakarni trêve bi nga def danga danga salit trêve bi nga def la yakar ni danga salit ak danga tayi ja xare muni len trêve bu nek ak lemu wundu muni sama trêve bi limu wundu modi li yata'arraf al jahil wa li yatabayyan al aqd ñaari kan bu amé tum wor la ni kam bele ay nit ngi ci yo xamni buñu yéwo rek bayi len da ngay fexé def trêve ñu défé né da nga bakkar fekk né ñe feulé ngay muñal ñu yéw ba taw ndax amna ko xamné bu xamé rek bayyi bu jappé dafa xamagul waw wala bok daf dul kenn waw wala bok daf dul kenn ku dul kenn du wut lay da fay par par lo waw motax bima gouverneur lami waxe ni nun notre calife général maniko mi yentu ngeen julit naka ngeen di terele lef rek nun mu ñew teunku ci te yentu ngeen julit fekk dina jambour tariqa jambour nga ni da ngay terele lo xam bi ku ci teunku ëlëk fonctionnaire lay ne doxul waaw wala question de principe le pour man ma bagn ko eppele na serigne babacar sidiko ko woy calife général bulena koko cheikh al khalifa rek lay wax jeex na ndax nawlem ye tax bo demé ñassen fekk fa khalifa dem kanen fekk fa khalifa dem tiowon fekk fa khalifa dem fenen fekk fa khalifa ngeen ñew bëgg ko yeen batu calife général mu nekk talibé tubab yi abadan koku duñ ko nangu waaw duñ ko nangu ndax tapale la tapale la wolof nak bu la méré ni mi ngi lay xagn la nga gëna bay
wolof su la méré di ma nga lay xagn la nga gëna bañ lamu lay xagn sax du xam na mu tuddu ndax daf la nan khalifa sen la do xam limuy wax lan do xam fu mu ko tek han wanti sirri mai doye digi nak du te mi ngi fi question de principe masuma mukk renoncer ci principe pour faire plaisir à qui que ce soit. Masuma ko nako ba mbokuma dafa ñew ndaysan fekk yonent ba ngi tok togul sa ci ndess mi ngi tok ci suuf mu ñew melni daf ko xaw ragala xol nek daf ko indil tandarma wante tandarma ji dafa amul fu mu ko def mu fas ko ci kalam da xamul ndax dara je yonent bi epp na tandarma buñu fas ci kala wala deet waye rek mu japp ci yalla ne ko ki de tandarma la buma la indil dama amul fuma ko def yonent bi fak suuf ci ba jot kek niko sotil fi mu soti ko ca kek ba muni nañu indi ndox ñu indi ndox mu ne raxasulen ñu raxas mu ne ay ci ñu ay kenn ku ne ñetti tandar ma nga ca am beut ëlëk sa xifulo hein beut ëlëk sa xifulo pour wax la ni lu am borom borom du ko sonné lu am borom borom du ko sonné mukk lolu la xarek ñom te duma deñ ñom tubab yi di len ko wax bu yagul la ci recevoir ay njabot yu ñew plum yu nga xamne ay sénégalais lañu de sous gëmuñu luddul yalla gëmuñu luddul yonent bi gëmuñu luddul awliya yi li mani len sen plum ye gatcha la di len bind di tontu bandi yi bind len sangen ko nak ndax yene nga ci université ba yene nga ci bureau ya mais yonent bi yene njabotam lu ngeen gis nit bind ko teddu yon bu len ci xar ken farata la ndax itam dafa bokku ci jikko tubab dafa bok ci sen jikko te ñom xam nañu ko xamal nañ ko sen bop so jangé sen jang deug deug te leeru alquran ak bu yonent bi ak bu yalla fekku la ci rek da ngay daldi ragal sen mbir te jaru ko nak bu avion bi tax nga ragal len
bu bato bi tax nga ragal len bu banque bi tax nga ragal len ndax yoy yep ay galankora tax ñu seuf len ko waye ben du ci valeur dama am ben gan tubab la ñew ci dekk bi mu sersima an ci kër gi di dello ci hôtel am ma diko gungé pour buñu démé ba ca buntu hôtel ba ma bayé ko mu dugg man ma wañé ko ma ñew ba ca koñ bi ma gis Moussa Sène taxaw maniko mangi andak gandi maniko serer bi mu daldi reni ma tukulor bi daldi may dogale fon ma fi ñu dem ba ci buntu hotel bi tubab bi ni ma dugusi mu tok jikki rek di yeket ba dama tit muni ma li fi rek la am amul fenen ni ma nga addu mu xam la nga gis ko xam ko ci façon bi muni ma xewatul sunu rew nun lu nu def bakana tax lu def ko ba taxna mom de ku bëgg noppal sa bop da nga set ni li yalla teureul ci alquran yeb limu ci djublu modi al yusra la lusra kon nak ragal ko diko ragal ba keneen yilif la principe bum lay imposé nga nanguko defé ni mo nek ci deug da fek nekul ci deug koku ken duko nangou yalla xamna ko mu melni kon nak jang kat yi tubab yi li mawdo waxon biko tubab yi ne dañu bëgg wessare l'école yi ci rew mi muni Babacar de su ngeen ma ko lajoon ma jox len ko ñu ni ko lutax muni jekk na len ci mom ba nopi waye bay bu jekke ci domam rek baxna waaw ku ko neex na ko joxati waaw du rëcc mukk waaw waye bu jekkul ci dom nak nga yëkëti jox tubab du la jangal mukk la mu jangal domam lumu la yiri fa ba faw rek la lay jang mo xalako nak lol lañu tuddé colonisation batu yalla buñu sacc la wastamarakum fiha xamna naxante la nak ndax ku bëgg transformer la planète Terre en immense comptoir pour
commercer avec le diable. Kula watul du nit. Té ñom nangu nañu ko ndax bi ñu né mondialisation ñu né ah yombul. Té ñoko waxal seen bop way nun nak cey lañu lo deg def sabine. Bu ko defé opportuniste yépp ku def discours bala contane mondialisation intégration ta dara du ci tek. Waaw ñun picc lañu coy lañu do deg def sabine te doxul nak ñom xam nañu ko ndax bañu démé ba ci bir dañu ni bu naré am fokk ñaar am. Ñu changer suñuy concept wala ñu abbi concept jamm te wax nañu deug aduna ku len yilifon ci njubadi bëgg len naxati ci njubadi te bëggulo mu feñ ci ndjel ben gi fokk ngu wut concept yu bes yo len deunk te fekk ci njubadi lañu jëmaat rek bu gëna yaat ci njubadi gu jëk ka dul lenen ñu ni intégration ku amatul lo def ci yoyu ngay muju mais intégration niko yalla jangale rek mo juk alladhina tabawwa'u ad-dara wal iman yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yuthiruna ala anfusihim wa law kanat bihim khasasa ha wa man yuqashuha nafsihi fa ulaika humul muflihun mu jextak yalla ne ku bëgg def intégration dang koy def ni wa medina defal yonent bi teru ko daral ko teru ko teral ko wa kërëm ye ñu nangu seen yëf ñu jox leen ay capitaux ñu liggéey ci waye intégration bo xam yow mi ko def dom bi nga am bu gisé koka ni ko neegar bi lolu fu mu jëm doxul bu ko defé discours yi rek intégration mondialisation kenn ko nek yaangi bëgg ñu jox la ci as leuf neysaan jox la ci rek as leuf nak te comme ñom dañ ko barélé dañ la ci jox rek as leuf nga sacrifier ñi ci dess ñepp cey mujju waye mag ñi ken du ñom xam nañu fa ñu jëlé waaw xam nañu fa ñu jëlé da Hudhayfatu ibn al-Yaman yonenti bi daf ko jëw ni may recevoir Jibril waye amna ku muy recevoir mom kuma xamul gisal yalla ci entourage immédiat bu prophète bi mudi ci may nit xewal te duko taggu yonent bi mom mom rek yonam wolof neena lo yilif yilif sa surg mu def ci gemignam lo yegul yalla dula may yow rek borom keur gi dina may surga bi wala mu tané la sax sama ben wolari tubab daf ma ni dama la bëgg laaj ben laaj maniko munima man dal sama keur sama ben employé rek ko yilif te manuma jar dara munima boko gisé ak lafa bi mu sol ba wagn ko ñew di dédélu té wat na ci yalla ni nima gëné mus
neena lamu man ci sama keur manu macca dar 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 dama mom alal ji ma mom auto yi ma tabax keur yi mom ma ngay fanani keureum bu xeye la fam bobu muy wagn dal dana fexé bo yilif sama wa keur yeb te degul tuba nima bobu philosophie fumu joggi maniko ci koccu barma maniko yeen amulen koccu barma te nun de no am koccu barma maniko lol rek la du lenen walay ndessan mu jaxle lol e pour wax la ni yalla kamuy may du la ko taggu day fatum nul yaman bu masan addu yonent bi xamne amna ku wax ak mom yonent bi daf koy xam ndax bi langage du langage ñu ko wër kon amna ku muy waxal ba motax parrainage tariqa yi moko amé moko amé mok imam hasan al hasan al basri ba ba jey junayd ba djé junayd wa fi tariqati junayd as-salik jassin ibn asad amirul mu'minin ci baghdad de fa bëggone bëgg reub ba melni louis 14 ci tugul mu wajj nak ben reub bu mu wara dem ambassadeur ye mu am ci turki jeli na len ambassadeur ye mu am ci iran jeli na len ambassadeur ye mu am ci egypte jeli na len salatin ye mu fal jël na len wuzara u yi ben bes bu mu ne daf koy def besam pour mu nek besu reub bu aduna di fataliku bo bo muy tukki te ken masuko def ñepp ñew fu fas bu bax ba ende ba chine dem nañu jënduko indiko mu bëgg woné bopam kartanam budgetam ay militaiream ay mbokam ay xaritam ñu def ben dajé bu nga xamni masul am ci aduna ba ñepp waaj pour andandok mom reuk reugi pour dem reubi amne ben mbedd bu sew bu tuti bu ñu daan ñaawale ca baghdad ni mbedd la bu masul gis jant ñu diko ko ñaawale mu xaw demé ni mbedd ma rombu kër goor gi biran sar bo dé jangi ci kër serigne cheybatou mbedd la mu mësul gis jant momitam yalla xamna ko fa lan daan jaaré di jangi ndax daar ye ci tiwawon yépp jang nañu ci bu ñu bëggé burdu bu rafet dem jangi ci serigne biran sar buñu bëggé ibnu durayd bu rafet wala maqamatul hariri bu rafet dem jangi ci serigne cheybat buñu bëggé diwanu mawdu bu rafet mimye bu rafet denga mukhtasaru cheikh khalil bu rafet ñu dem jangi ci serigne aliou ngey buñu bëggé shu'ara usit bu rafet ak ya ca top yeb digeunte ibnu rushd al ashmawiyya digeunte yeb ñu dem ci cheikh al khalifa bobu fukki dara juroma nek tiawat bu ci ne dañ fa dan xey
budé sétan alquran ju rafet nak nu dem kër mamor mamor sek mo jur lamine ak zainab zainab mo dan kharitu sonu mul khairi ben bakkat yaru lol ta bax ta tela dem lay ndessa pour wax la ni nit ñi yi ñuy wax ter lañ ci xamul dara lañ ci xam li mbacke gey daan wax ni ma kacc ci rek baaw dafa nakari won bu ñewé ni ma dañuy kacc ci rek de ma xam nga xol bi dafa jeex lolu ci lañu dundu keñu ci gëna yar moy serigne babakar si keñu ci gëna yar moy serigne aliou ngey nitu haqiqa lawon serigne mustapha mi ma tuddé serigne mustapha bu serigne babakar si te mu di sen patron koy waxtane matna legi juromi fan munima man dima jaxal ñun ti won lañu yaro ba magge fa ta xamuñu won lay haqiqa biñu ñëwé ci yow lañuy soga xam haqiqa maniko parce que haqiqa ba mako indale dakaru motax lele munima gori maniko munima bun la xamul won deke alko motax yonent bi yalla daf ko wax ni ko ci alquran ni ko jal bi jale du doxit jal bi jale du doxit ku ci xam jal bi jale xam nga so de ndaw nek ci daara te bëgg fo da nga jal suuf di tepp di ca tek sa bop di tepp bu ko defé sa kawar ge sa nopp yek sa kanam gi dafa tek suuf ba kenn du xam loy niru waaw moy jël bi jalañ yalla néna yonent bi du doxine waaw ta amna ño xamni sen ñak xam aduna taxna sen doxali nu diiné jël bi jalañ la
الليل أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أم من يمشي سويا على صراط مستقيم جلب جلين ديوب مك جلب جلين رك ديوب مك واو watax serigne aline gey maniko gis nga xam nga numa la tudde legi mune amaniko oustad marhaban serigne aline gey ragal na ada ba amul kenn ko am barke mu nuyu la jaar ci sa sam ñamewuko ndax ne sante ci zanniyat yi la bok bokul ci qat'iyat yi du ko sante si du ko sante gey du ko sante fal serigne aline bu lo nuyo ne la marhaban jeex ñamewul jaar ci sante ndax sante dafa adaba bakkar man na la ci fek setal lol ko waxe muni ci zanniyat yi la bok bokul ci qat'iyat yi muk ma to ku mu manti don boko joxe loxo muni marhaban bakkar du ko ci fek wallahi ndeysan serigne bamba serigne bamba jeng ñu may ko rek mu rocce ko ndax soxla yi dafa bare xamna mbax sax ay tax ñuy ñew rek wallahi waye rew mi xatna wallahi ndeysan rew mi xatna soxla yi bare na tabarkal waaw te ndeysan xale yi ma len yar pire yalla xamnako jurom ñaari at ngi mayuma len jam na xam gama xamni haqiqa desena len wa fa tabarakallah yalla yalla barkel ndeysaan sunu rakki bopp yi tabarkallah tabarkallah bokk ak nun Kaolack bokk ak nun kër Cheikh Alhaji Abdoulaye Niass lu yéeme la man mi maa leen yar daan naa dem tourné jël ci kenn ba ba tourné bay jeex ñu àndandoo ba bi mooy ñibbi si Tiowon ñu soog a jël oto dem ñibbi Kaolack te loolu nit ñi xamuñu ko waaw wallahi wallahi ndeysaan serigne babacar nga ca kontaan maniko dama dem Kaolack la sen papa daan jëfanteeg yow ñu jëfanteeg ak man moy qasida lañu ma nuyo ma fayaleen qasida qasida lañu ma nuyo ma fayaleen qasida
kérok yek na ci mom émotion bu am solo lu yeme la serigne babakar bu financé kawla lamuy jëkka def jël diwanam jox ko serigne babakar jom njaxer mu dem yobul ko khalifa niass khalifa sayyid cheikh ahmed tijan sharif sama turando khalifa niass jël diwanam jox goor gi babakar job njaxer mu indil ko serigne babakar buñu ko xasse defante ken dotu ci am jot ndax jang sa diwanu morom waye mayit sama yon wu jek te yon bu am solo bama deme lol lañ ma ganale yone ma qasida buma bet fa tabarakallah bobo gennanu di ndaw waaw baba gennandu di ndaw yalla xamnako ñaare dama xaw yagg sax do fateliku jëm qasida ba wante nuniya kamiliya la won wallahi wallahi mom lañu waxone de wallahi bobu la tontu wallahi سلبتك عن حور هناك حسان حور أتينك من بني حسان بلاي نيسان واو يا يوم دخ يجلس دخل ci dess doxul ba taxna yeen ñi borom plum te yalla xir leen ci bopam xir leen ci yonent bi am ngeen liggey ngeen liggé nak man xamna ci dara suma ko waxé rek xamna ci dara mang koy wax ak serigne mustapha maniko